yàlla koy dëgtal muy dégg bindi asamaan ya rasulallah asamaan naan ya rasulallah njool màkk dégg asamaan naan ya rasulallah xat kaana yasma'uhu aw xaala attat bi daa xaddis wala taximi ya rasulallah ni asamaan di onko sa maam rasulaay di ko dégg ya rasulallah saaba yaa ngi toog ya rasulallah keroog dina écho bi keroog la njool màkk naan ya rasulallah attati samaa'u ya rasulallah wa xuqalaha ya rasulallah ay waay moom asamaan yey na ko muy bind di onku ya rasulallah nabi nee na boo defee nii sa ñeenti baaraam li dul ni malaayika taxaw na fa ya rasulallah illa wa fiha malakun raki'un aw sajidun ya rasulallah keroog la njool màkk ni law alimtu ma alimtu ya rasulallah ay su ngeen xamoon li ma xam ya rasulallah la daxiktum xalilan ya rasulallah ay su ngeen xamoon li ma xam ya rasulallah wala bakaytum kathiran ya rasulallah ay su ngeen xamoon li ma xam ya rasulallah wa ma talastum bin nisaai ala alfurash ya rasulallah ay su ngeen xamoon li ma xam ya rasulallah wa waddittum annakum ashjaran ta'taduna ya rasulallah keroog la njool makka naan su ngeen xamoon li ma xam ya rasulallah keroog la su taroondoo naan su ngeen xamoon li ma xam ya rasulallah nabi ne di ngeen reelu tuuti ya rasulallah sa soppe ne su ngeen xamoon li ma xam ya rasulallah di ngeen jooy lu bare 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 ya rasulallah keroog la njool makka naan ay su ngeen xamoon ya rasulallah du ngeen tala bànneexoog soxna yi ci kaw ya rasulallah nabi jékki-jékki jooy ya rasulallah Aboubacar dugg si gis ko muy jooy mu jooy ya rasulallah Seydina Omar fekk leen ñuy jooy Omar jooy ya rasulallah nabi jooy ba mu yàgg fomp ay ronkoñam ne Aboubacar looy jooy ya rasulallah Aboubacar ne ko xawma ko dama la fekk ngay jooy rek ma ya jooy rasulallah waa ma ni njool màkk bu newoon ci tànt bi jooy ndax du nu jooy nun ya rasulallah bu fi toogoon buy jooy nuy jooy ya rasulallah nabi ne Aboubacar looy jooy mu ni ko xawma ko ya rasulallah ya rasulallah yow laa gis ngay jooy may jooy ya rasulallah nabi ne Omar yow it looy jooy ya rasulallah Omar ne ko gis leen ngeen di jooy yéen ñaar ma jooy ya rasulallah ya rasulallah Seydina Omar ne ko looy jooy ya rasulallah ya rasulallah mu ni ko Omar am na malaayika yoo xam ne bi yàlla bindee mbindee fii ak léegi ñu ngi taxaw ni Allahu ya rasulallah Allahu la ñu wax yëkkati seeni ñaari loxo ba tey waxaguñu akbar ya rasulallah nii la ñu def te bu ñu wàccee seen loxo ni akbar mooy keroog bisu penc ya rasulallah mu ni ko Omar am na malaaka yoo xam ne ñu nga sëgguru ko ba tey sikkiwul ya rasulallah mu ni ko Omar am na malaaka yoo xam ne ñu nga sujjóot ba tey sikkiwul ya rasulallah am na malaaka yu taxaw naan Allah bu ñu waxee hu mooy àdduna bi tukki ya rasulallah njool màkk ne fii am na espace mën ngaa dox terrain ba football baa nga fële mbedd yaa nga ne la waaye amul kaw asamaan ya rasulallah illa wa fiha malakun raki'un aw ya rasulallah njool màkk ne ko asamaani juróom ñaar doo def nii sa baaraam ñeenti yoon lu dul ni malaayika taxaw na ya rasulallah fal kullu min nuuri rahmanu awjadahu fal kullu min nuuri rahmanu awjadahu bu Seyri dafa wax ni kan mooy dem ba ci bàmmeelu maam Hawa mu pëkk bàmmeel ba fëgg bàmmeel ba maam Awa yeewu mu ne ko sa doom yi nga jur am na ci koo xam ni ndeke yoo lu yàlla bind mooma bàyyi Fatima ak Umu Kulsum Roqeek Zeynabu bàyyi Abdoulaye Ibrahima Xaasim soppay Seydil Hadji Malick yaakaari borom Touba maami Cheikh na Cheikh Saad Bu maami soppay Cheikh al Islam Muhammadu Rasulullahi kookoy maami mooy maami Adam di doomi Adam ndax ca leeram nga la yàlla bindee Adam moom Rasulullahi kayfa tarqa ruqiyaka al anbiyaa
kayfa tarxaa. kayfa tarqa. xam nga kilifa boo koy way waroo tëb dal ci kawam. kayfa tarqa. war ngaa def xasal. xasal mooy nga jël jigéen teg di ko way ba mu yàgg ne ko yàlla taxaw ma jóg. kayfa tarqa. wala nga jël gent di fàttali ko ay dëkkandoo ba mu yàgg ne ko yàlla taxaw ma jóg. kayfa tarqa. alxaaji Mansour jël na kéwél teg. yaa zabiyatan bisi salam tara sayala wa salam hajat alayya lawatun tufdi alayya bil alam ka annaha min husniha shamsun tabadat fi dhalam aw kawkabun mutaqidun yamudduhu dawul jalam qad zakaratni aynuha wa jiduha dhatul amam dhatul lama fi huwatin rasal banani kal anam ñu ni lu tax ñuy xasal di tudd kéwél ñun dañ lay bàyyiloo xel ni rabu àll yëpp moo ci gën a rafet. lu tax nuy xasal di tudd gent ñu ni dañ lay bàyyiloo xel ni lu mu yàgg-yàgg di nga fi jóge mooy di fàttaliku dëkkandoo yi fi newoon. waaw jigéen nag ñu ni jigéen lu mu bokkul mu yàqu. bu sayri deful xasal daa tëb rek dal ci rasulullahi. kayfa tarqa ruqiyaka al anbiyaa. borom xam-xam yi dal ci kawam Seexu Tijaani ne bu kenn dal ci kawam. kayfa tarqa ruqiyaka al anbiyaa. moom waajee ko yiim te waaji yiim na ku dul moom moo tax mu dal ci kawam te mooy rasulillahi. kayfa tarqa ruqiyaka al anbiyaa. mu ni kayfa tarxa naka la yéegee ruqiyaka sëg yéeg al anbiyaa u yonentu yi. yaa samaan ma tawalat ya samaa. mu ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yaa sama o yow asamaan si maa taawalat haa gëttanteewul ak yow mooy jéemu la tollook yow asamaa o benn asamaan mu namm ci yeneen yonentu yi ay kilifa la nu waaye sa waaju seen morom. lam yusaawuka fi ulaaka wa qad xaaw. lam yusaawuka duñu tollook yow fii ulaaka ci sa kawe yow rasulullahi waqat xaalan te mbir moom diggal na. sanan min ka dunahum wa sanaa. sanan leer min ko tukkee ci yow wa sanaa ak yëkkatiku dunahum walis leen doo seen morom da yow rasulullahi. innama masalu sifaatika linnaasi. mu ni Seydina Muhammad innama xamal ni masalu misaal nanu sifaatika sa melo linnaasi ñeel nit ñi. kama masala nujuumal maa. kama masalu comme naka lay misaale almaa u ndox an nujuuma biddiw. ndeke Muhammad sopp na bi yonentu bu bëgg saf xorom bëgg say xeet déglu la day waxtaane sa waaji rasulullahi naan leen na ngeen ko bàyyi xel dina mës a ñëw. anta misbaaxu kulli fadlin fama. waaye maa ngi ñaan ku nekk ci tànt bi wax sallallahu alayhi wa sallam. ya rasulallah. ñii dégg rajo yi nañu wax sallallahu alayhi wa sallam. ya rasulallah. waa bu ngeen fi bàyyi ko ana kan a yëkkati téléphone am ko mu woo ba mu wuyu ko mu ne ko waxal sallallahu alayhi wa sallam. ya rasul. man de su ma génne naa ko def. dinaa am ñu ma woo ba ñu wuyu ma ma ne leen wax leen sallallahu alayhi wa sallam. ya rasulallah. waay waay wax leen sallallahu alayhi wa sallam. ya rasulallah. waay waay julli leen ci rasulullahi. ya rasulallah. anta misbaaxu. anta misbaaxu kulli fadlin fama tas. waaw nee na ku yor téléphone nga taal ko njukkalee ko rasulullahi. anta yow rasulullahi misbaaxu kullu fadlin yaay lamp bépp ngëneel. jërëjëf Haj Malick fa ma tasturu du gongiku illaa mulka ladwa. du gongiku bu sawa mooy du donewu du joxe al adwa u leer yi. ndekki central dynamo bi fa la courant bi bàyyi ko mu jox ko poto bi mu jox ko biir kër yi kër gi leer nga defe ni par poto bee ca central ba la bàyyi ko mooy rasulullahi. laka dhaatil ulumi min alamil ghaybi. mu ni Seydina Muhammad sëriñ Ibou Seyni sa maam laka ñeel na la zaatil ulumi jëmmi xam-xam min aalimil ghaybi keroog bañ nekk ci aalimul ghaybi. wa min haali aadama al asmaa. wa min aja foofa
ca foofa li aadamin ñel sun maam aadama al asmaau tur ya mooy yàlla teg malaaka yi teg aadama malaaka yi ne yàlla d'accord nga yónni kii nga koy wàcce ñu fiy tuur deret di la mooy di def lu bon yàlla ni inni aalamu ma la taalamuun xam naa lu ngeen xamul waaye wa ma rabbuka bi zallamin lil abidi sunu borom du tooñ jaama mukk yàlla ni kon examen lay def ku gañ a yaa may représenté yàlla nga mën a dégg mu yëkkati micro lii lu mu doon malaaka yi déyante asrafil azraïl gaa yi xamu leen ko yàlla xamuñu ko de aadama yàlla lii yàlla mi micro la yàlla yëkkati kudd lii lu mu doon malaaka yi xamuñu aadama xam ndeke yoo maam aadama mi ngi doon tontoo ci leeru rasulullahi la ka ñeel na la zaatil ulumi jëmmi xam-xam min aalimil xaybi keroog bañ nekkee ci aalimul xaybi wa min ha ca foofa li aadamin ñeel sun maam aadama al asmaau tur ya mi ngi ko xamee ci darajee rasulullahi tatabaa ku nekk nga dendal jox ko loxo ne ko baal maaq baal naa la tatabaha bikal usuru léegi beneen nuyoo ku ne na nuyu sa morom ne ko félicitation waay ay waay gars yi félicitation waay maa ngi ñaan na ku ne félicité moromam ci boole gi nu yàlla boole ci xeetu rasulullah yi ay waay wax leen sallallahu alayhi wa sallam tatabaha bikal usuru li mu dégg moom rasulullah yi li ko yàlla digtal moom rasulullah yi mu jël noppam bi sës ko fa ñuy dogalee sa soppi sa turandoo li yàlla wax ak moom njool màkk jël nopp yi sës ko fa ñuy dogalee mu gën a àddina xërëmet mu gën a àddina pare gisaa toj daanu buur yëpp te di nelaw yeewu lal yi féete leen kaw mu gën a àddina 570 ñu sa drapeau benn penku benn soowu benn ci digg Kaaba ga màggal dikkug rasulullahi li mu dégg moom rasulullahi li ko yàlla digtal moom rasulullahi li yàlla wax ak moom Amina nee na 9 mois la ko ëmb waxuma weer wu ne waaye bés bu ne gis naa kéemtaan ay Amina mi ko jur nee na keroog li ma gën a yéem sama doom ji mooy bisu juddoom nee na niir ma tiim ca biir niir wa am na ay fas yi ngi xal nee na ca biir niir wa am na kàddu gi wax ak man war a waa xatibul baghdadiyu am na Aminata xaalat lama wadaatuhu alayhi salatu wasalaam raaytu sahabatan azimatan la laha nuurun asmau fi asayil alxayli waxafa xaana al ajnahiyati wa kalaama rijali حتى غشيت وغيبت عنه فسمعت مناديا ينادي طوفوا بمحمد صلى الله عليه وسلم بجميع الأرض وأعرضه على كل روحاني من الجن والإنس والطيور والوحوش وأعطه خلق آدم ومعرفة سيف وسجاعة نوح وخلق إبراهيم وفصاحة صالح وحكمة لوط وبصر يعقوب وسيرة موسى وصبر أيوب وطاعة يونس وجهاد يشع وصون داود وحب دانيال وزهد عيسى عليه السلام آمين ni kaddu gi dafa ni ma mboolem yorantu yi ku ci ne la yàlla joxoon nangu na ko jox na ko sama doom ji Muhammadu Rasulullahi tatabaha bikal usuru li mu dégg moom rasulullahi Adama déggul loolu Ibrahima déggul loolu Musaa bëri déggul loolu Isa barki démb déggu ko li ko yàlla dégtal moom rasulullahi li ko yàlla wax moom rasulullahi drapeau ba ci loxoom lay tegu muy liwaaw la xam di ñool Makka koy téye aljanna ci loxoom lay tegu
tatabaha bika al usur tatabaha bika al usur wa tasmu bika aliyaau bada aliyaau. moo tax xadimul xadim bàyyi Basiru ak Baara Mamadou la Cheikh Mbacké góor ga demoon Gabon jaari maa yombe jaari wiri wiri sam benn bëy du Cheikhul Xadim wax maqaamaatu xayral xalqi. ana waa kër Serigne Saliou yi ana nu maqaamaatu xayral xalqi. bàyyi Serigne Fallou nee na daraja yi ngeen ji mindeef te mooy rasulullahi ana xayri rabbi. Serigne Bamba ne boo bëggee xam njool màkk na mu mel te yàlla muxayyabatul daa faddu fal taqra an suratan nañ. Cheikhul Xadim nee na jàngal woon na fi jahawe daa xam li yàlla wax rasulillahi muhammadun al muxtaaru la xalqa mithlu. Serigne Bamba nee na kooku la yàlla tànn mindeef musul mel ni moom alayhi salaam man law lamru kallukmi. ñu dem Kaolack Cheikh al Islam bàyyi lu mu wax salaamaaleykum sëñ est-ce que ñu ngi leen di ziar lu bàyyi wax ba Saam xam naa juróomi minute rek moo la di sam bàyyi la nga dem lu bàyyi wax puut la jëm puut déedéet génnaguñ tànt ba ñu ngay tànt ñu ngi may nuuruhu dimbali ma rek nuuruhu awwalil wujudi wujudan. du ma ko firi sax nuuruhu rek nuuru dafa am lu ma soxla nuuru shamsin awwalul wujudi wujudan. bàyyi nee na leerug njol màkk mooy njëlbeenu amal moom rasulullahi fa huwa aslil usuli wal anjaale. bàyyi nee na koo koy cosaanal cosaan yi moom rasulullahi nuuru shamsin la soxla nuuru shamsin tabazaqat inna shamsal sallallahu alayhi wa sallam billahi Mustafa Chacha Azalama Dalale. waxaat ko. Nuuru Shamsin tabazaqat inna shamsal. billahi. Mustafa Chacha Azalama Dalale. di nga jant bi bu génnee xam nga jant bi boo ko xoolee mënoo koo xool jàkkaarloog moom ci kaw xool ko benn minute mënoo ko. nuuru shamsin tabazaqat inna shamsal. waaye Moustapha ndeke yonent bi jëmmam ji bu ñëwoon ci àddina soo ko xoolee da ngay ruy wala yonent bi amuloon takkandeer. nuuru shamsin tabazaqat inna shamsal. lawin kashafat la ahraqat subahatu wajhihi mantaha ilayhi basharuhu njol màkk bu ne tëll kat jant bi am nga kersa. Mustafa Chacha Azalama Dalale. Sam nañ ñibbi ci góor ga xam nga yàlla borom borom parasol ba bàyyi Serigne Babacar Sy bàyyi Alhaji Mansour bàyyi Cheikh Alhaji Abdou Mouhamadul Habib jàmbaar ja Cheikh Seydil Hadji Malick yàlla ñu ko yàlla fayal. Sambu maa ngi lay ñaanal yàlla bu la kenn ëppale ci rasulullah